Hi everyone, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal ci seen YouTube kaay wax anglais tey sunu leçon mi ngi nekk common phrases di ñeent fukki kàddu yu am solo ci anglais ñu lay ñaan ngeen topp vidéo mu jeex tàkk te ngeen gis ci biir ay kàddu ay laaj ay waxin yu ama am solo ne suuti ñu commencé ginnaaw publicité bu leen fàtte abonné. Forty useful expression 40 kàddu yu am solo kon kàddu gi di njëkk am tey mooy do you speak English ndax dégg nga anglais kon nit ki bu ko bëggee laaj ndax dégg nga dara moo xam làkk wala daanaan do you speak texte làkk bi ngay wax do you speak English ndax dégg nga anglais yes I speak English very well waaw dégg naa anglais bu baax yes a little waaw tuuti rekk no I don't speak English déedéet dégguma anglais do you understand what I am saying ndax dégg nga li ma wax do you understand what I am saying ndax dégg nga li ma wax yes I understand kon nit ki boo ko laajee dara mu bëgg laa tontu naan yes I understand waaw nan naa waaw dégg naa bu dee déggu mu no I don't understand déedéet nanuma de I don't know you xawma la kon I do not lan contracté def ko I don't know you mooy nekk xawma la I know you xam naa la I don't know him xawma ko moom ku góor ki where is Abdu ana Abdu kon booy laajte nit wala dara ana where is texte li ngay laaj waaw he is in his room moo ngi ci néegam he foofu Abdu lay remplacer taayee wax Abdu mi ngi ci néegam mu ni mi ngi ci biir néegam I'm so happy today tey dama bég lool I am not happy béguma I'm happy for you bég naa ci yow my mother is very happy sama yaay dafa bég my father is very happy for you sama baay bég na ci yow my dad is working sama baay dafay liggéey kon father ak dad ñu bokk li ñuy tekki ñaar yépp papa lay tekki walla baay bu dee suñu làkk yu ñu naan olof he is a good person nit ku baax la what did you eat lan nga lekk niki tey jii niki lekk dara biiram di metti ma dikk ni ko what did you eat lan nga lekk who is your mother kan mooy sa yaay tell me the truth wax ma dëgg gi comme ni ko booy sama genre yi defee rek xam te da doon aay lool si lay dikk dara rek seen papa ne wala sa yaay tell me the truth wax ma dëgg what do you want to do lan nga bëgg a def what do you want to say lan nga bëgg a wax
thank you for lunch. Thank you for lunch. Jërëjëf ci añ bi. kon nit boo weex suur na ma nga ni thank you for lunch. jërëjëf ci añ bi. Who is this woman? Who is this woman? Jigéen gi kan la? Jigéen ji kan la? She is Fatou. Fatou la. What are you doing here? Lan ngay def fii? I'm waiting for someone. I'm waiting for someone. Dafa am ku may xaar. How are you doing? How are you doing? Na nga def? I'm doing well. Maa ngi ci jàmm. How's work going? How's work going? Naka liggéey bi? Thanks God. It's going well. Sant Yàlla moo ngi dox. Do you speak Arabic? Ndax dégg nga arab? Yes, a little bit. Waaw, tuuti rekk. Where did you learn it? Fan nga ko jànge? At university. Ca njàngoon ba. wala nga ni ca daara ju mag ja. mooy yenn université ba. Have a safe journey. Have a safe journey. yoonu jàmm. kon nit ki bu dee tàggu ni na maa ngi dem. ma nga ni ko have a safe journey. yoonu jàmm. Go. demal. Don't go. bul dem. Eat. lekkal. I'm full. I'm full. suur naa. kon nit ki ba wax suur naa danga I'm full. suur naa. ñu jóbee moom bëgguñu lekk quoi. toujours I'm full la. What did you have for lunch? What did you have for lunch today? lan nga añee tey? lan nga añee tey? What do you want to have for dinner? What do you want to have for dinner? lan nga bëgg a reeree? kon dinner mooy reer. lan nga bëgg a reeree? I haven't had my breakfast yet. I haven't had my breakfast yet. Ndeke guma. When will we meet again? kañ lañuy dajewaat? kañ lañuy dajewaat? I don't know yet. xamaguma. I will think about it. I will think about it. naa si xalaat. kon nit ki bu la waxee dara bu ko bëgg wax naa si xalaat danga ko I will think about it. naa si xalaat. Do it again. defaat ko. I can't go today. I can't go today. mënumaa dem. I can't go mooy nekk I cannot go. boo contacté moo la jox I can't go today pour mu gën a gaaw mu gën a neex quoi. I can't go today mënumaa dem. How about tomorrow? How about tomorrow? suba nag. Yes, that's fine. waaw baax na. xam ne kon dañu mënut a dem tey mu ne ndax suba baax na mu ne ko waaw baax na. Yes, that's fine. waaw baax na. Do you have enough money? Do you have enough money? ndax am nga xaalis bu doy? ndax am nga xaalis bu doy? Do you think that's enough? Do you think that's enough? ndax yaakaar nga ne loolu dina doy? Yes, I think so. waaw yaakaar naa ko kay. What is your phone number? What is your phone number? lan mooy sa numéro téléphone? wala lan mooy sa numéro sa limatu jolla su olof bu leen nañ. What is your phone number? lan mooy sa numéro téléphone? xam naa moom ngeen ni gën a min. kon nit ki boo ko laaj numéro ma nga ne what is your phone number? lan mooy sa numéro téléphone? What is your last name? What is your last name? nan nga sant? nan nga sant? Where is my money? ana sama xaalis? Where is your key? ana sa caabi? When did you start? kañ nga tàmbali woon? When
will you call him kañ nga koy jokk wala kañ nga koy woo loolu su wax rek baax na. lii la leen indiloon tey ñu ngi leen sant di leen gërëm ba beneen yoon et encore ñu ngi leen sant ci 200 abonné yi nga xam te ne am nañ ko démb di leen ñaan ngeen gën a partager abonné et liker ndax yéen doo yéen mën a jàpp ci liggéey bi merci beaucoup thank you.